waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ين mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak fanweer ak benn muy numéro 231 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ci ay xaritam kon jeexal nañ bind yi aju ci yaay Maryama alayha salaatu wassalaam ñu ñëw nag ci doomam muy yonent yàlla Isa ibnu Maryam yàlla na ko yàlla dolli ay xéewal dolli ko ngërëm moom dafa bokk ci ñi borom bi tabaraka wa ta'ala fonk lool bëgg ko di ko tudd ci alquran lu bare di ñu jàngal histoire am moom ak yonent yàlla Muusa ak yonent yàlla Ibrahim alayhi salatu wassalaam bokk nañ ci ñi nga xam ne yàlla lim leen tuddal ci histoire ci alquran tuddul ko keneen ndax dafa di détailler seeni mbir ci ay saar yu bare yonent yàlla Isa alayhi salatu wassalaam moom daa bokk ci yonent yi gën a màgg ci yonent yi moo ñi tudde ulul azm ci yonent yi nga xam ne ñu ëpp garaat ci yonent yi moom ci la bokk yàlla joxoon ko it ay kiimtaan yu doy waar ay kiimtaan mooy ay mbir ay kawteef yoo xam ne daf koy def ngir yàlla di ko dëggale woote bi muy woote jëmee ci wéetal yàlla ak woote bi muy woote jëmee ci borom bi tabaraka wa ta'ala xam ngeen ni kiimtaan yooya ba ci njëkk mooy di ne moom ba muy liir rek la tàmbalee wax loolu jàngoon nañ ko histoire boobu bi mu juddoo yaay Maryama daal koy yor yóbbu ko ba ca aw nitam moom mu nisera ne du wax daal leen koy joxañ mu daal di tàmbalee wax ak ñoom mooy liir boo xam ne dafay wax qaala inni abdullah aataani alkitab wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan ba mu màggee nag borom bi tabaraka wa ta'ala daal di koy joxaat cër ba gën a rëy muy def ko mu doon ab yonent daal di koy yabalaat ci waa banu Israël
moom Isa alayhi salaatu wassalaam bi ko yàlla yabalee nit ñi séddalikoo ñaari xaaj ñii gëm ko ànd ak moom ñoom la ñuy tudde alxawaariyuun mooy ñi àndoon ak moom gëm ko ak ñoo xam ne dañ koo weddi ak di ko xeex ak bëgg ko fee dox di jële suñ borom tabaaraka wa taala nettali ñu ay kéemtaanam ci yonent bii ne id qaala allahu ya isa bna maryama adkur nicmati alayka wa ala walidatika id ayyadtuka bi ruuxi alqudus tukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahla wa id callamtuka alkitaaba walxikma waltawrata walinjil wa id taxluqu min altini ka hay'ati altayri bi idni fatanfaxu fiha fatakunu tayran bi idni wa tubri'u alakmaha walabrasa bi idni wa id tuxriju almawta bi idni wa id kafaftu bani israila anka id ji'tahum bilbayinat faqaala alladina kafaru minhum in hada illa sixrun mubin nee na id qaala allahu ya isa bna maryam fàttalikul ba borom bi tabaraka wa taala waxee ne ko yow isa bna maryam udkur nicmati alayk na ngay tudd sama xéewal ci yow ak di ko fàttaliku loolu mooy di ma ci sant bu baax fàttaliku xéewal gi xéewal googu bokk na ca moom yonent yàlla isa yàlla def ko mu doon ab yonent boobaa ci gën a rëy sax waaye bokk na ca it mu bind ko sans mu koy wutal waajur wu góor moom yaay rek la am waaye amul baay ak xéewal yu bare bari kon del fàttaliku samay xéewal ci sa kaw di mu ci tudd loolu liñ ci mën a jàngate moo di ne ki bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala dafay doon koo xam ne kuy sant xéewali yàlla yi la ku koy fàttaliku la ku ci bàyyi xel la ndax kat borom bi tabaraka wa taala mi ngi lay xéewalal xeetu xéewal yoo xam ne boo ko bëggoon a lim mënoo koo lim moo tax mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha bu ngeen doon jéem a lim xéewali yàlla yi mënu leen koo takk boo xoolee xéewalu gu wér fi mu génn guddi goo xam ne dangaa wére di woon rek daanaka doo xam looy fanaane da ngay yàkkamti lool asamaan jot ñu metiti yaram yeeg metiti xol yeeg wala metiti biir yeeg yooyu noonu loola ci daloon ci guddi gi rek da nga mujj nekk ci njàqare loo xam ne da ngay yëg ne moom àdduna ak li ci biir buñ la ko doon jox te nga tàqalikoog wére di googu daf la koy daal di jaral nga daal di jël nag yeneen xéewale ca des xéewalug alal xéewalug jàmm tey réew yi nga xam ne ñi ngi ci guerre xoolal la ñuy daj ci ay xeetu métit xam nga ne taxaw ñu rey say waajur ci sa kanam wala ñu rey say doom ci sa kanam loolu dara gënu koo metti xéewalu gindeeku nag boobu sax nag moom mooy xéewal gu magga mooy borom bi tabaraka wa taala gindi jaam bi ba teg ko ci yoonu njub nekkul ci ay bokkaale nekkul ci ay bidaa nekkul ci ay mooy yàlla nga xam ne moom mi ngi ci kaw yoon wi yàlla bëgg yàlla gindi ko ba teg ko ca wow xéewal mooy gi gën a rëy xéewalu borom bi tabaraka wa taala def la nga doon ab jullit tey ñaata nit ñooy dund ci kaw suuf xoolal ñaata ci ñoom la borom bi xañ xéewal googa nekkuñu ay jullit bu ëllëgee ñu nar a dugg ci ay mbugal yàlla nañu yàlla musal kon mu ne ko fàttaliku xéewal gi ma la defal wa ala walidatik ak gi ma defal sa waajur wu jigéen sa waajur muy yaay Mariama moom it yàlla xéewal yi mu ko defal mënu koo takk mënu koo jeexal ci lim ko ndax bari te rëy mu daal di koy tàmbalee fàttali lenn ci xéewal yooya id ayyatuka bi ruuxil qudus tukallimu nnaasa fil mahdi wa kahlan mu ne ko ba ma la dëgëralee ci Jibril ngay wax ak nit ñi ci sa berso maanaam doon ab liir bu ndaw buñ tëral ci berso ba pare ngay wax ak ñoom foofa niki noonu ba nga demee ba doon mag ngay waxaat ak ñoom ci di leen woo ci yoonu yàlla di leen woo ci ak wéetal yàlla di leen woo ci ñu sori bokkaale
yàlla daal lay dëgërale la Jibril mu di la jàngal ak di la indil waxyu gi ak di la jàppale. wa id allamtuka alkitaaba wal xikma ak jamono ba nga xam ne jàngal nañ la téere ba ak xikma, loola mooy lépp xam-xam yu am njariñ. am ci borom xam-xam yi ñu firee lii alkitaab wal xikma ne mooy alxat wal fahm, mooy ñu xamal la nooy binde ba pare it jox la dégg ba nga xam ne lu nit wax nga xam ko, dégg gu réeréy. ndax kooku dégg ci xam-xam boo koy wut bokk na ci la ci ëpp solo, yàlla jox la ak dégg mooy loo jàng man koo xam, loo dégg man koo xam te xóot ca na nga koy xamee. ñaare ka la ëpp lool moom mooy ëpp la lum mokkal, ëpp la lum comprendre, mooy lum dégg, kooku moo lay ëpp xam-xam. yàlla jox ko ñaar yooyu yëpp. wa tawraata wal injil, yàlla jox la it, yàlla xamal la tawraat, loolu mooy téere bi mu wàccee woon ci yonent yàlla Muusa, daal di wàccee ci yow it injil xamal la ko. injil moom mooy téere bi yàlla wàccee ci moom yonent yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam. fee nag liñ firee alkitaab wal xikma, ñi ko firee alxatt wal fahmu, firi woowu baax na, waaye moom la ñuy tuddee li nga xam ne moo gën a matale nga jël ci benn fireeku ko. loolu salafu saalih dañ koy faral di def ci seen tafasir yi ci bu ñuy tafsir, mooy mbir mi matale lu bare ñu jël ca lenn ca lam matale fireeku ko. bu ko defee keneen jëlaat ca loola fireeku, keneen jëlaat nga xam ne kii liir tafsir yi day jàpp ne dañoo wuute, fekk wuute wuñu, waaye tafsir bil misaal la, mooy dañoo am luñ jël ci baat bi làmboo fireeku ko. bu ko defee lay jaadu foofa ñu xam ne yooyu yépp day dugg ci aaya bi. alxikma moom lu yaatoo yaatu la, bépp xam-xam bu am njariñ rek day daal di dugg foofu. suñ borom bi di ko tuddal ba tey kiimaan yim ko defal, mu ne wa iz taxluqu min at-tiini ka hay'ati at-tayri bi idni, mu ne ko ba ngay fof ca ban ba di ca defar lu mel ne am picc, nga xam ne da ngay ci ban bi nga tabax ci loo xam ne boo ci paree day mel ne am picc, maanaam ni muy mel. bi idni yaa ngi koy defee ci sama ndigal, man borom bi maa lay koy digal nga def ko. fa tanfuxu fiiha, boo noppee boo ko defaree ba mel ne picc noonu, fa tanfuxu fiiha nga daat cee wal, boo ca walee rek fa takunu tayran bi idni, mu daal di doon am picc nag dëgg-dëgg. te loolu yéen mi ngi amee ci sama ndigal man borom bi man maa la digal nga def loola. ñaar yëpp maa la koy digal, maa la digal ngay fob ban bi di ci defar lu mel ne picc, boo paree it maa lay digal nga wal ca, boo walee it mu daal di soppali ko am picc dëgg nag di naaw. kooku ci kiimtaan yu rëy la, mooy fob suufus ban daal ci liggéey am picc loo xam ne forme picc la yor, pare daal di cay wal rek mu daal doon picc dëgg daal di jóg naaw dem yoon. loolu kiimtaan la gu réer borom bi feeñale ko ci yonent yàlla Isa ngir dëgërale ko. xam nga ne loolu moom du mbir moo xam ne nit man na ko, loolu ci yàlla rek la mën a jóge. lii li tax borom bi tabaaraka wa taala di ko jox ay yonentam ngir wan ñi nga xam ne ñoom lay woo ne leen lii mënta jóge ci lu dul ci borom bi, maanaam kii li muy wax dëgg dong la mën a doon, kii ab yonent la, lii muy woote ne moom yonent la, di wax naan téere bi ci yàlla la jóge, dëgg rek la mën a doon. ndax mi ngi def mbir moo xam ne doomu aadama lott na ci bu ko yàlla joxul, maanaam bu ko yàlla deful loola doomu aadama lott na ci dëgg lott, te xel ci boppam xam na ne lii doomu aadama lott na ci. comme que nag kii mi ngi koy def, kon day wane ne kii yàlla mi ngi ànd ak moom te mi ngi koy dëgëral, kon li muy wax dëgg la. loolu la mu'jiza di tekki. mu'jiza li muy tekki mooy lan? mooy kii kat def na mbir moo xam ne doomu aadama lottu na ci def ko moom, bokkul ci yi nga xam ne yàlla may na kàttan doomu aadama di ko def. lii fu mu amee rek mooy lan? mooy borom bi ci boppam moo ko jaarale ci loxo kii. loola la muy firi nag kon mooy kon lii muy wax dëgg gu wér a wér la, ndax bu dul woon dëgg nag borom bi du jaarale ci moom loxo ci moom yu mel nii.
xam nga ne defar am picc nii ci ban bi rek daal ci wal mu ne fir naaw loolu moom doomu aadama lott na ci kon loolu borom bi dong moo mën a moo ci mën a joxe ndigal bi loolu mën a am comme que mi ngi ciy joxe ndigal nag ba lii di am kon injil bi mu wàccee yonent gi mu ne moom yàllaa ko yónni kon lu dëggoo dëggu la loolu kon mooy firnde la moo tax mu ne ko id jitahum bil bayinaat ba nga leen indee firnde yi mooy yii nii aaya yi ak injil bi ci boppam wa tubri'ul akma ngay wéral ki nga xam ne dafa judd waale ak gumba nga xam ne moom musta gis dañ ne al akma mooy ki ko judd waale al a'ma mooy ki nga xam ne moom da koo dab maanaam ki nga xam ne dafa juddu ba noppi di gis wala mu indaale di gis jàngoro dab ko bam gumba akma nag mooy ki nga xam ne da koo judd waale nga xam ne moom munta masa xool kooka ci boppam yonent yàlla Isa da koy wéral waaye yooyu yëpp mi ngi koy defee lan ci ndigalal borom bi ndiki noonu wal abros ka gaana nit ka nga xam ne dafa am gaana te gaana ci feebar yi naqaree faj la bokk rawatina ca joojee jamono nga xam ni wàllu médecine dese woon naa avancé trop booba moom ñoom xamaguñu woon yuy faj feebar yu mel noonu ba ci jamono ji sax it gaana moom bokkul ci yomba faj lool ci feebar yi tey ci la bokk donte nag foog naa ne du ñàkk ay garab yu koy faj waaye traitement yu yàgg lay war a doon yonent yàlla Isa dañuy indi gaana gi mu daal di koy faj ci saasi mu dem yoonam ñibbi waaye loolu lépp borom bi daal di koy defee lan bi izni ci sama ndigal man yàlla ci lay amee maanaam yii buy am nekkul ne yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam mooy jékki-jékki rek def mu daal di ñëw ni mu ko bëggee déedéet man yàlla maay joxe ndigal affaire bi door a am kon lii borom bi mi ngi tegtale nekkat yépp ngi ci gis muy feeñ ci ñu baax ñi nekkul ne pouvoir la boo xam ne ñoom ñoo ko moom waaye man borom bi maa ko moom lépp loo gis ku baax di ko def ci ay mbir yoo xam ne yu xar baax la nekkul ne pouvoir la boo xam ne moom moo ko moom waaye pouvoir la boo xam ne borom bi moo ko moom moo ko ci jox ndigal mu di ko mën a def maa moo ko jox terale ko dëgërale ko moom borom bi pour kooka am mission bu mu war a taxawee muy ci woo nit ñi ci yoonu yàlla ak tegaat leen ci yoonu yàlla moo tax nit ki nag bis bu demee ba naw boppam ca mbir yooya naan maay def ak maay kii bëgg a woo nit ñi ci boppam moom bu doon ne loolee mu daan def ci yàlla la jóge moom ba muytul dana ko ñàkk ndax yàlla moom bu ci àndatul loola daal di arrêté bu dee nag yam yi def nag ci ak njabar la jóge yooyu ndax loolu yi day am nit ñoo xam ne ay njabar la ñuy def bay mën a def ay mbir yu xar baaxe yooyu moom mbiri seytaane la mbir yi xar baax yooyu nga xam ne ci ak njabar nga koy defee yooyu mbiri seytaane la seytaane moo koy defal ñooña waaye bu dee yi nga xam ne moom ci yàlla la jóge nga xam ne mbiri yàlla la kooka moom ci ku baax lay nekk yàlla di feeñal ci moom ay mbiri xar baax yu kiimaane buntu la bu yaatu nag boo xam ne yàlla lu ne la ci moom lu ne daal yu mbir yu kiimaane yu ne gisees na ko ci moo xam ci alquran wala sunna wala ni jamonoy saxaaba yow ni ki noonu nit ñi njëkk ña ay xarbaax yu doy waar yu ne am na ca yooyu borom bi moo koy dimbalee ñu baax ña ngir ñu gën a mën a sax ci yoonu yàlla waaye ngir ñu gën a mën a woo nit ñi ci yoonu yàlla kon fii la ñuy yem insha allah buñ ñëwaatee àggale des ci aaya bi subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب